أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen baam solo bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel bu baax di la wax ne yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw te abonné ko ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo yi say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a tey nag mbokk yi dañ leen fas yéene ni benn secret boo xam ne secret bu am solo la di secret boo xam ne secret bu yéeme la ci toj liggéey secret bu yéeme la ci dindi ay gàllankoor ci nit di secret boo xam ne képp koo xam ne njortu nga ne sa jafe-jafe yii nga nekk nit moo la ko yóbbee fexeel ba def ko boo ko defee mboolem loo xam ne lu la def la te doomu aadama def la ko dafay dañ ba set wicc insha allahu rabbi xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw te abonné goo nga abonné ci seen bi te partage vidéo yi ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 77 668 28 28 incha allah des na la defal listixaar gu leer naññe yow mi nga xam ne da nga yittewoo ci garab bi kàttan yi muy garab musxam yi disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen képp koo xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci même numéro yi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ci bokk incha allah boo ñu contacter rek des na la wax conditions yi jaaro yu am solo yi tamit disponible na kon mbokk ñu dikk ak yéen ci secret bii ñu leen indil tey waa secret bi da ngay bind saaru alquran bii ñuy wax alam tara kayfa fa'ala rabbuka alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hajaratin min sijjin faja'alahum ka'asfin ma'kul nga bind alam tara nii nga ko gisee boo ko bindee alam tara gi am na fukki miim déggal juróom-ñeenti miim alam tara gi am na juróom-ñeenti miim gu si nekk da nga koy yaatal miim gu njëkk yaa ngi ci bind tabarakallahu rabbul alamin miimu ñaareel bi nga bind ca fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin miimu ñetteel bi tabarakallazi nazzala al-furqaana ala abdihi li yakuna lil alamin nasira miimu ñeenteel bi tabarakallazi insa jaxal laka xayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura miimu juróomeel bi tabarakallazi jaxala fi samaa'i buruuja wa jaxala fiha sirajan wa qamaran munira miimu juróom benneel bi fa tabarakallahu rabbul alamin miimu juróom ñaareel bi nga bind si tabarakallazi lahu mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa indahu ilmu saa'ati wa ilayhi turja'un miimu juróom ñetteel bi tabaraka isma rabbika zul jalali wal ikram miimu juróom ñetteel tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir mbokk yi nii nga ko gisee nii nga koy bind fexe ba bind si juróom ñaari kayit boo noppee na nga wut juróom ñaari puso nga tàngal saafara si ba mu nugg nga jël puso yi def ci sangoo ko ñetti yoon njëkk nga ci sangu nag da nga ciy naan mboolem lu nekkoon ci yow day dañ puso yi boo noppee da nga koy suul
jërë ngeen jëf.